maa ngi doore sama wax ci naqarluwaat li nga xam ne xew na démb bu fële ci Taïba Ndiaye nga xam ne Sénégal yëpp gis nañu alkaati yi ñëw daal ci kaw ndawu Taïba Ndiaye alkaati ñu bëri la su ma demoon ñi ci tànk ñi ci conc bi ñi ci biir ñu gaañ yu métti ñu ci bëri ci ñoom tey ñu ngi hôpital Tivaouane defe naa am na ñu rawale Thiès am na ñit ñu ci jàpp juróom-ñett te lu ko waral defuñu dara Ousmane Sonko doon def tournéem jaar Taïba Ndiaye ñu da leen di siyaare général Moussa Fall yónnee fa ab colonel ak commandant bi ñu ñëw yor seeni ngànnaay di tiire ci kaw waa dëkk ci ñoo xam ne defuñu dara lu bon wala lu ñaaw lii mooy nguuru Macky Sall lii mooy gis-gisu général Moussa Fall ci lan mooy sécurité gis nga jàmbaar nekkul ci ñu dénk la ngànnaay parce que ci réew dañ ne kenn rek la ñu jox mu am sañ-sañu jaay nit ñi doole mooy ki nga xam ne dafay dox ci turu état moo tax ñu ne ko yow am nga droit yor ngànnaay ñun ñii ñoo cotiser jënd suñu ngànnaay jox ko ngànnaay googu du njàmbarte nga dem fekk ay sénégalais yoo xam ne yoruñu ngànnaay ni yow entraîné wu ñu defuñu dara nga leen di jaay doole bu ko defee ñu xëy ne on les a maté loolu du njàmbaar bu doon ay sàmbaamboy duggalee ci dëkk bi ñu dal seen kaw ñun ñëpp ay tàcc mais jox la ngànnaay nga wëlbati ko ci sa population di ko ci jëfandikoo loolu trahison la tudd loolu rafetul moo tax ku ci yaakaar ni jàmbaar nga wala ñu waa APR di leen jay naan woy félicitations à nos FDS yaa ngi nax sa bopp de bañ lay recruter bañ lay former bañ lay jox ngànnaay daal ci kaw sénégalais yi daje ci ëtt di waxtaan taxuloon lii mooy nguuru Macky Sall waaye fi muy mujjee narut a baax ndax li may wax toujours ndaw ñi lépp mi ngi dépendre ci seen détermination waaye Sénégal amul benn réew boo xam ne rawatina Sénégal am na matuwaay yoo xam ne bu askan bi jógee taxaw ne déet mën nañ ko dékku amut yi ñu def yëpp ay défilé 4 avril di wane ay drone ak ay nangam-nangam c'est pour gagner la bataille psychologique c'est pour xokkatal ba kenn dootul ñeme waaye jógu Sénégalais 65% de jeunes de population jógu Sénégalais yi xajul ci Macky Sall xajul ci Moussa Fall xajul ci jeune yàgg moo tax bu leen dara ragal loo léeg-léeg dafa bokk sa bëgg sa réew bu réew mi demee ba toll fenn nga jóg taxawal réew mi te foofu la ñu toll jamono ji ñaareel bi maa ngi wax ci lu jëm ci justice su Sénégal mooy attekaay yi may wax ni li nar a boyal réew mi yàlla ñu ci yàlla musal li nar a andi fitna ci réew mi mu nga jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat yoo xam ne li taxoon ñu teg leen foofu li taxoon ñu waat ñoom ne loolu la ñuy jëfee fàtte nañ ko bu yàgg teg nañ ko fële nekk nag ay bàyyi faalu Macky Sall bu leen nee tëjal ñu tëj bu leen nee bàyyi ñu bàyyi réew bu justice ba sooxee rek réew mu sooxee la lépp mën na sooxe ba mu des justice boobu nag yéen gis ngeen Macky Sall lim ci nekkee fi mu ne nii weer wu ne wala ñaari rek mu def consultation à domicile changer ay juge parce que day tànn ay nit am lu mu bëgg ci ñoom dem ba ci biir amu ko mu gaawantu soppi leen li ci gën a fës nag ci li muy bëgg ci ay juge te amu ko mu mer mooy fexe leen ba condamné leen no Ousmane Sonko ci peine boo xam ne dootul mën a nekk candidat la ca des mooy ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt pour que ëllëg ma am poñ bu ma jàpp bu ma ko jàppee justice boobu nag ñun daf ñoo yàggal lor damaa bëgg a fàttali Sénégalais yi ndax fàttali day jëriñ borom xel bi ma commencé dund naa man ba 2016 musuma am affaire ak justice jàng toppatoo sama yaram toppatoo sama diine dem liggéeyi
kenn mësumaa xam ci dara 2016 laa commencé jëflante ak justice te ma ngi méngoog bi ma duggee ci politique ci laa commencé jëflante ak justice 2016 ba léegi lu ne justice teg na ko sama ndott pour bëgg maa lor ak bëgg maa gàllankoor te tegu ko ci dëgg nag ma limal leen ci yenn ma fàttali leen ni daaw jéeg bi ñuy commencé seen complot bi woo nañ ma ne ma naa dem uy ji section de recherche te boobu jamono dama amoon sama malaanu kiiraay yoon ne kenn mënul woo député boobu malaanu kiiraay wala nga jàpp ko lu dul rek teggi nañ malaan boobu ñu teg ci dara juge bi nga xam ne moo fi newoon juge d'instruction daal di yónnee assemblée nañu teggi sama malaanu kiiraay te jamono joo xam ne procureur bi nga xam ne moo yor dossier bi tudduma ci dossier bi moom x la wax mooy ku ñu xamagul assemblée nationale ci base boobu mu teggi sama malaanu kiiraay te ba mu koy teggi commission bi ko waroon def méngoowul ak charte assemblée nationale ñu jógee foofu ñu woolu ma le 3 mars 2021 ma jóg di dem tribunal ñu attaqué ma fii ci rond point Jet d'eau ci rond point Stel Mermoz jàpp ma yóbbu ma section de recherche téye ma fa juróom-benni fan yoo xam ne kenn ci Sénégal xamuloon kenn xanam laa bu dul woon taxawaayu askanu Sénégal kon tey jii du ma toog fii di wax ak yéen maa nga Rebeuss loolu tax li ñu bëgg a def nii mënuñu leen bàyyi ñu def ko xam ngeen ndax la loo xam ne fukki bakkan ak ñeent rot na ci ngir bañ injustice bañ tappale ak bañ jaay doole ñu teg ci ñaari weer Macky Sall ne fa ma tegoon dossier bi fa laa koy delloo si wéyale ko comme dara amul ñun suñu seetaanee loolu du ñu bor parce que xale yi nga xam ne seen bakkan rot na ci dafay mel dañ leen trahir ak li xew ci Sénégal yëpp ci jamono jooju te weesuwul benn groupe nit bu ndaw nous sommes 17 millions de Sénégalais groupe bu ndaw a ndaw ne ñoom dinañu def leen neex ci réew ñu jàpp ma foofu forcément ay affaires yoo xam ne wax naa ko léegi ci nasaraan ba keroog le 8 bañ may yóbbu ma déedéet avant le 8 le 5 defe naa bi ñu may yóbbu ci juge bi samay avocat dañoo bañ ñu ñëw teewee te yoon dafa ne kenn ku nekk am nga droit avocat te juge bi amul droit déglu la sa avocat toog yéen ñëpp gis ngeen bés boobu avocat yi dañoo taxaw ci buntu juge bi di dóor ci buntu bi di ko fëgg pour ne ko ubbil parce que dañu am droit dugg lu kenn mës a gis ñu jógee ci loolu ñu ne def nañ ma contrôle judiciaire ñaari at ak lu tegu nee nañ Ousmane Sonko amul droit tukki amul droit dem faju ji wala su amee mbokk ci bitim réew wala comme maire la amul droit dox ay njëriñu maire yëpp comme maire yëpp ni ñu koy defee lépp ñu xañ ma ko lépp ñaari at ak lu tegu li ci may gën a yéeme saa su ma bindee ne leen damaa war a génn fii ñaata nit ñoo nekk contrôle judiciaire ña ngay dem di ñëw am na maire bu leen ko wax fii nee na depuis 11 ans maa ngi contrôle judiciaire te maa ngi tukki tey ci suba rek la mu yónnee message ne ma maa ngi doog a ñibbisi maire nag Ousmane Sonko la ñu ne amul droit dox wala mu génn réew te saa su ma bindee ne leen damaa bëgg a génn tontu sax duñ ma ko def maa xam jàll du ma sax tontu te yoon dafa ne su ma bindee dafa ma war a tontu ne ma dinaa ko def wala du ma ko def. ñu dellu si ci Maham Diallo ni mu instruction bu bon bu ñaaw bi mu instruire dossier boo xam ne certificat médical ñëw na taxaw ne leer nañ Sénégal yëpp gis ko gynécologue bi nga xam ne moo yor affaire bi ñëw ne man gëmuma lii yàgg naa liggéey am naa 23 ans de métier bu ma gisee dinaa xam lu am ak lu amul lii amut teg ci ne ñoo ngi koy xokkatal di ko menacé toj nañu oto daj nañu këram teg ci ne Gabiso ak Mamour Diallo ñëw nañ di ko proposé xaalis bu bëri pour rek mu soppi PV bi loolu rek jeexaloon na dossier bi suñu nekkoon ci réew bu jaar yoon loolu rek teg nañ dossier bi fële ñu jógee ci loolu ñu ne ay prélèvement la ñu defoon prélèvement yi réew la juge bi bu mu ñëwee fekk ko fi prélèvement CV amul mu dem bind kii bi
mu dem bind ñi nga xam ne centre bi nga xam ne moom la ñëw moo def affaire bi def ci pression boo xam ne pour ñu bindal ko li mu bëgg a dégg mu téye ko ne léegi dugal naa ko ci dossier. ñu am enquête interne gendarmerie foo xam ne ñu ngi ko téye ñun maa ko jox juge bi loxoog loxo ci enquête bi ñu gis ni Serigne Bassirou Gueye PV bu njëkk bi da koo manipuler dugal ci ay photos yu bon changer ci ay paragraphes rek pour mun charger ko loolu tam jeexaloon na dossier bi dans un pays normal moo tax ma déposé woon plainte contre moom. ñu toog dégg ay audio yu génn ki nga xam ne moom la ne moom la ñu siif moo ñëw taxaw ne musut am sequma sax dara ak moom juge woo ko ne ko lii sa baat la wala su baat mu ne sama baat la waaye dama doon caaxaan dama doon kaf yooyu yëpp am fi ak yeneen yoo xam ne suñ ko doon topp fii mun naa gudd malgré tout Omar Maham Diallo ne man Macky Sall nee na ma naa renvoyer dossier bi il faut ma renvoyer dossier bi loolu moo ci am may fàttali ni dossier yi créé di ko créé biñ ci mujjee génne jàpp nañ seen bor benn mbokk journaliste Babacar Touré ci lan nee nañu benn waaye bu ñuy wax Frédéric Nappel nga xam ne am na ay condamnation moom à la prison ferme condamné nañ ko à prison ferme tey moom mooy seexu Maham Diallo mooy ànd ak Maham Diallo yor naa fu muy waxee ne moom Maham Diallo moo ko jëlee Guinée Bissau ndax biñ ko ne songal dossier Ousmane Sonko dafa ne dañ ko ne dañ la jox 5 éléments GIGN ak 5 éléments BIP mu leen su ngeen ma joxoon 50 sax doyu ma il faut ngeen andil ma Frédéric Nappel ñu dem jëli ko Guinée Bissau mu ñëw nee na bi mu ñëwee kooku moo ko ne kii nga xam ne moom moo ne dañ ko siif dee ma ko gungeel di ma ko yóbbul parce que dafa am problème sécurité ci koo xam ne am na condamnation ba tey ñu ne nekkatul alkaati moom mu ne nekk na alkaati ba léegi ci boobu li ma yor ma ne la ma ngay wax ne di toppatoo ab dossier boo xam ne ku doon luubal xaalis la di laxas ay xaalis lu mat 1 milliard ak lu ci tegu ñu jàpp ko mu dem di ko toppatoo ne Omar Maham Diallo moo ko yóbbu te suñ leen jàppalee ñooñu dañ ci jot seen wàll. dem na ba ne dossier judiciaire am kenn du ko mës a gis ndax ma nga pale dañ koo récupéré ma nga pale xamul ni yor nañ ko mu dem ba naan 3 avril bi passé kii nekkoon chef général d'état-major des armées da doon waaj a def coup d'état moom moo ko découvrir wax ko Macky Sall moo tax kooku ñu dàq kooku tey mooy acolyte Omar Maham Diallo nekk ci bureau suba ak ngoon su nee nañ dañ may topp ci lan laa wax dama ne kii mooy nekk bureau Omar Maham Diallo dem leen déglu sama vidéo weesuwul loolu tey nag wax naa lu ëpp loolu lii mooy justice sénégalaise léegi de lii ma teg ci toujours ci loraange yoo xam ne Macky Sall bu ma koy teg saa su ne mooy bu ñu nee salaamaaleykum mu waxuma la sama kër waaye sama koñ bi yëpp lay tëj Sénégalais du ko gis sama doom du mën a dem école sama jabar mënul génn liggéey man su ma bëggoon dem boutique sax mënu ma faa dem sama mbokk bu ñëw ñu ne ko doo ñëw léeg-léeg mu def ko 2 fan 3 fan tëj ñoonu sama koñ di sànni ay grenade dëkkandoo yi lu ne ñu koy daj ma leen di jéggalu ñoom ñëpp di leen balu àq loolu mu koy def ci loo xam ne amul benn décision de justice nee na man saa yi ma convoqué nit ñi dañuy génn di ma gunge waaye Sénégal Macky Sall bi ñu ko fi convoqué jamono Ablaye Wade nit ñi gungewuñu ko muy daw sens interdit naan ma ngay dem uyu ci est-ce que Ablaye Wade da koo dóoroon wala da koo tëjoon yéen ñëpp gis ngeen ni ñuy dalee sama kaw àdduna yëpp a gisandoo ay alkaati yu yónni ñoo fekk ma sama biir oto toj oto bi jour boobu mënoon nañ ma gaañ-gaañ bu métti ndax xottu butéel yi dal na sama kaw mënoon dugg sama bët mënoon a dagg sama baat loolu lan moo ko gën a garaaw ci violation des droits nga ñëwaat ñii ànd ak man sax di ay attekat di ay avocat façon toroxal bu ne ñu leen koy teg ma leen di gërëm di leen sant seen taxawaay
ndax bëri nañu macha allah te amu ci kenn ci ñoom koo xam ne fayeku na ma kenn gëm-gëm bëgg dëgg moo tax ñu topp ñu may jàppale waaye gis ngeen li ñu def ci suñu tubaab boobu nga xam ne dafa ne cëpp ñu dugal ko ci avion ne ko ñibbi suñu mbokk burkinabé boobu nga xam ne woo nañ ko di ko menacé parce que bés bi ñu bëggoon forcer procès bi lañ koy téye li avocat yëpp la def li avocat yëpp def la def mooy taper sur la table du fi amee gis ngeen li bëri ci samay avocat tey am nañu ay procédure ci baro bi tentative d'intimidation parce que kenn warul am sañ-sañu défendre Ousmane Sonko dans ce pays gis ngeen nit ñi nga xam ne sax dañ may faj natt bu ñu leen teg docteur yeeg sage-femme yeeg nangam ku nekk woo nañ ko ci police ñii ñu defal leen bracelet électronique ba ci ndaw su jigéen soosu nga xam ne defe naa béninoise lañ ma wax nga xam ne deful dara dul ñëw naa asalaamaaleykum waaleykum salaam noo tudd noo sant ñaataat nga am est-ce que am nga ay antécédent diabète nangam mu bind foofu la yem tey ñu takkal ko bracelet électronique lu kenn musta gis ngeen it suñuy militant liñ leen singale ci biir réew mi jamono ji may wax tembe am nañu ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ci ay militant Pastef yoo xam ne Macky Sall leen teg loxo ba pare ne ma da ngay ñëw ñu négocier ci dara lu dul dëgg nag ku bind sax sa xalaat ci Facebook mu ñëw jàpp la gis ngeen it ni ñuy gaawantoo ci dossier yi yow nee nga dem nga première instance le 30 juge wax na li muy wax juge boobu d'accord maak attema ma profité wax ko d'accord maak atem d'abord agressé nañ ma feebar naa tëdd na samay avocat ñëw andi ay certificat médicaux mu ne du ko jël loolu pour lan ñaareel bi li mu def mooy li tubaab di wax couper la poire en deux ñee de xam naa ni 3 mois la ñu bëgg pour waa ji bañ a mën a nekk candidat du ma leen jox 3 mois waaye nag il faut ma saxal leen dara man gëmu ni noonu la ñuy attee sooy attee bu waa ji defee condamné ko bu deful bàyyi ko yàlla xam na ni defuma kon def condamnation naan 200 millions depuis quand la ñu mës a gis diffamation ñuy laaj ñi 200 millions fii Sénégal fan lañ ko mës a gisee ñoom ñu naan ay juge bu Pastef laag nangam man de xaw ma ko musuma koo gis njort naa nag ni juge bu sérieux la peut-être dossier bi disoon ci pression yi mais bu ñu jàpp ni d'accord nañ ci jugement bi de gis nga man du ma ramener les choses à une question de éligibilité la nekk candidat ñu bëri bi ñu leen leen lii dañ ne alhamdulilah tant que nekk na candidat rek ñi naan man mun naa fay 200 millions déedéet fukki dërëm du ma ko fay waa ji yóbboo mu toog foofu di génn kon d'accord mal jugement bi et je le dis et c'est pourquoi samay avocat dugal nañu li ñu war a dugal ñoom it ci àjjuma bi passé ñu ne premier dossier ba ñu ne enrôlé nañ ko pour le 16 ci loo xam ne am na ñoo xam ne depuis ñeenti at ñi ngi chambre criminelle di xaar wooruñu leen ñu ne courte pour tey faw ñu woo Ousmane Sonko parce que jàpp nañ ni dossier yi lu mu gën a sakkane dina am benn boo xam ne dañ ci am li ñu bëgg bu dee nag Sénégal yi nangul nañu lu Macky Sall man li ma dal yëpp Sénégal la moom bëgg Sénégal la ma ko dal man li ma dal yëpp bëgg Sénégal la amul lenn loo xam ne ci man la te yàlla xam na ni Sénégal jaral na ma lu ne waaye nag day am fu muy toll askanu Sénégal ñoom seen bopp ñoo war a xam ni bu la yàlla joxee dara nga am yaakaar ni lii mun na soppi sama ëllëg yow yaa ko war a njëkk a sàmmal sa bopp lu ko may rek dañuy wax Cheikh Anta di wax Thomas Sankara di wax kenn ak keneen Macky Sall ci tànk yooyu la nekk beneen bi nga xam ne am na te ma waxoon ko Sénégalais mooy le 16 bi ñu ma attaqué dama leen ne dañ ma doon essayé faagaagal dañ ma doon essayé rey coow li bëri woon na lool waaye man mi nekkoon ci biir oto lañ ma sotti man noyyi ko
ak fi ma yóbbu bët gisatul mënatoo nooy biir di daw ci saasa man xamoon naa dañ ma doon buggaay man xamoon naa léegi nag yónnee nañu ba am analyse yi dikk na te fañ ko yóbbu laboratoire bu ndaw analyse yi nee na produit bi nga xam ne moom la ñu gis foofu produit la boo xam ne kuñ ko sotti mën nga dee ci saasa loolu jeexal na wax ji leneen li ñuy wax yépp waaw fu mu jëlee produit bi est-ce que dañoo def serré normalement kan moo yóbbu yére bi nangam amul solo ndax yére bi fa ma nekk ci laboratoire ma nga fa ba léegi saa suñu commencé une procédure judiciaire ku bëgg a dem foofu soo bëggee def contre expertise wala loo bëgg di nga ko fekk yére bi ndax yére bi fii yépp la sotteeku woon ak ci mbagg donc affaire bi des na fa mën nga ko bëri sans compter li nekkoon ci li daal di tisoon ci maître Clédor Ciré donc ñun am nañu suñuy échantillon tey moo fàttaliku li ma waxaat ñi ma bëggoon rey jàpp nañ suñu benn xale bu ñuy wax yarga si nga xam ne bëgg na bëgg yem ku ma gis may dem aéroport moom ngay gis mu ne sama gannaaw ku ma gis may daw léeg-léeg moom ngay gis sax ci kaw mu yor drapeau Abdou Karim Diop dem jàpp kooku naan moom moo doon essayé rey waa ji moom moo gën a yomb ci rey ma ko ci mu jàpp kon bi mbir bi di am heureusement filmé nañu vidéo yaa ngi fi ñu téye biir oto bi man maa fa newoon Guy Marius Sagna Zak mi doon dawal ak Ndatu Mbodj mi newoon ci gannaaw maître Clédor Ciré yi benn instant la ñëw di ubbi pour xëcc mu tombé soo génnee ñooñu ñi waroon oto bi yéen alkaati yi la boobu dàq nañ ñëpp ba ñu sori vidéo yaa ngi fi te produit bi tam nee nañu produit bi lu alkaati yi di utiliser lu ci ëpp dañ koy utiliser pour xeex ak nit kon kay loolu leer na produit boobu soo demoon ci marché doo ko fi am soo ko commandé woon dañ lay jël si ñoom rek ko mun a yor kon ma wax ni maa ngi confirmé it nii dañ ma doon essayer faagaagal te liñ ci war a def ñu ngi koy def ndax avocat yi tey pare nañu document bi ñu war a commencé liggéey wala bi ñu war a déposer fi ñuy déposer te lii yëpp nag dafa am lu mu jur lu bëri wax naa ko fii ci nasaraan bi loolu amee ba léegi man du ma ku ma xam-xam ni man du ma jooytu man duma daw di seeti ay kilifa naan leen wax leen ci wala jàpp leen ci man damaa gëm yàlla lu am ma dégg ko noonu la ma yàlla bindee kon su ma demee ba wax xam leen ni lu am la bi mbir mi amee ba léegi am na lu mu yàq ci sama santé man xam naa ko ñu ngi forcé rek di dox te dinañ continuer dox nag ba keroog ñuy yegg fi ñu war a yegg parce que suñu engagement la ci kàttanu yàlla. à part analyse yi am na ay DRM yu ñu def yoo xam ne la ca feeñ ci wàllu cerveau médecin bi dafa bind na ma il faut nga génn dem foo xam ne seen xarale ci wàllu paj egg na foo xam ne dinañ mën a gën a xóotal analyse yi parce que xamuñu ndax lu dangereux la wala lu dangereux waaye war woon nekk fi mu nekk nii loolu moom lu wóor may wax sénégalais yi nag ni ñun dañoo jël engagement parce que dañoo bëgg réew dañoo jàpp ni li ñuy dugal àjjana ëllëg coono gi ñu doon daj ngir suñu réew ñun lan la ñu gëm ñoo ngi góorgóorlu ci lépp lu yàlla santaane waaye jàpp nañ peut-être yàlla li ñuy gën a rusee mooy la nga doon daj ngir sa askan baax moo tax dara mënuñoo delloo gannaaw ñoom su doon dañoo yem rek ci di ma lor ñu ne wax baax na ba léegi waaye man nu ñu mënee ubbil ma dossier yi dul jeex ab sa ndax sax bu romboon fii ne Sonko ma xeelu di ubbi dossier ba pare man su ma déposé plainte duñ ko traité maa ngi fàttaliku depuis 2016 sama radiation bi ma Macky Sall di dàq fonction publique te tegu ko fenn ñu bañ ne du ma ànd ak samay avocat ma saisir Cour suprême mu bañ dàq ko 2018 ñu faat suñu jigéen boobu Mariama Sagna ba tey ba sànq justice tegu ci benn acte
bu ñu mën a ne lii la 20 août 4 mai 2018 ma toog ba gis lu garaaw ci alalu réew 94 milliards yoo xam ne dañ ko doon fort ma jël sama responsabilité en tant que citoyen waaye jël sama responsabilité tam en tant que député daal di bind justice heureusement bindaale OFNAC génn na rapport am ba ne Ousmane Sonko li mu wax yëpp dëgg la te dama bëgg ngeen ubbi ay poursuites contre X Y Z ba tey jii ma wax ak yéen procureur bii yor làmmiñam di wax naan suba day wax ci cocktail ak xaw ma lan bañ na ni du laal loolu 94 milliards bu ñuy tudd. ma jëlaat même dossier bi ne procureur bu ko traité le 20 août 2019 ma yóbbu ko ci doyen des juges mu ne ma ah li nga wax de du ma ne amul de waaye nag yow yaa ko war a dénoncer soo romboon léegi kër jàmbur gis ab sàcc bu tëb di sàcc yow amoo droit ne wub sàcce yi loolu la procureur wax ci juge doyen des juges ma déposé le 5 janvier 2023 plainte contre Gabisso maa ngi ko déposé procureur général près de la cour d'appel parce que ñoom foofu nga leen mën a déposé plainte ci complot bi mu bokk ba tey ba sant dara ma déposé ko groupe bu ñu doon comploté yëpp Mamour Diallo bi mu àndal ak yëpp janvier 2023 ba tey ba sant kenn tudd ko Serigne Bassirou Gueye bi nga xam ne moo dem modifier rapport bi muy lu garaaw ci liggéey magistrat ma dem IGAJ ak Cour suprême déposé ko fa ba léegi dara bi ko procureur Ousmane Diagne commencé bu nga traité Macky Sall da ko faa jëlee yóbbu ko feneen ma déposé une plainte contre maître El Hadj Diouf ci ay wax yu ñaaw ay saaga ak yeneen def ko ci bâtonnier def ko ci parquet général ba tey jii traité wuñu dossier boobu Ibrahima Abdou Karim Diop procureur ak Ibrahima Bakhoum bi nga xam ne yoon may na ma 1 mois ñoom sama 1 mois jeexul ñu enrôlé dossier bi ma déposé plainte contre auprès du parquet général procureur général pour la Cour suprême le 12 avril 2023 ba léegi waxuñu ci ñu rey suñuy ndaw fukk ak ñeent au mois de mars 2021 nguur gi ne woon day ubbi enquête ba tey ji enquête ñu defuñu dara juin 2022 ñu reyal ñu ñaari nit mars 2023 ñu reyal ñu kenn ba léegi justice nee na yoonam newu ci kon lii lépp nag bu dajee nga boole ko li ma jëkk a wax man dama jàpp ni li ma waroon def pour wane ni respecté naa suñu justice def naa ko waaye saa su ne li ma justice fayee mooy respecté wu ma fi rek Macky Sall nga leen naan fexe leen ba faagaal la ma ko dinañ ko def moo tax ma ne nag doot nag ku nekk jël responsabilité man ku ma respecté wu du ma la respecté te bis ni ki tey dinaa door campagne de désobéissance civique par rapport ak justice bi mooy nangulu ma ko cër gi mu jox boppam ku nekk na jël responsabilité man lu ma ci góobee gar bopp parce que nag dafa am ku mbiri di yem waaye nag bi ma bëgg a wax kenn ku nekk mooy ku yaakaar ni mun nga dëkk ci lor nit ñi ba pare yow nga mucc ci ndax nga sa bopp ku yaakaar ni mun nga dëkk ci lor nit ñi ci lu dul dëgg ñu garanti na dañ la protéger arme yëpp a ngi sa gannaaw mën nga tëdd nelaw nañ la jox alal nañ la jox lii ndax nga sa bopp de bu ñu bëggee réew mi am jàmm nañ ko mayante man damaa yor njaboot ni ñëpp li ma daj ci ñaari at yi néew na Sénégal boo xam Sénégalais boo xam bu ñu ko tegoon ci kawam du nax saay bu yàgg waaye man nangu ko parce que li ma gëm moo tax mais nag loo gis xam na limite te foofu lañ ci toll ñaareel bi nga xam ne bëgg naa ko wax it mooy li ñu woowee dialogue politique mooy waxtaan bi nga xam ne nee nañu Macky Sall woote na ko la ma ciy wax du sori mooy Macky Sall moom ci boppam moo ne réew mi ngi dox problème amu fi détenu politique amu fi institution yaa ngi dox waaw réew mu ni mel lu fi jar dialogue réew mu ni mel kay alhamdulilah rek macha allah tubaarkalla waaye gisuma lu fi jar dialogue waaye ñu nangul ko loolu parce que ñun jàmm lañu bëgg ci réew ñun dañu gëm ni fii rek fukki weer bu soobee yàlla réew mi tegu suñu loxo
te ku bëgg réew tegu sa loxo da ngay ñaan boo koy jot nga jot ko ci jàmm ak dal ak tey parce que sa xam-xam nu mu leer sa xalaat nu mu leer nu mu baax say programme nu mu baax boo jotee ci réew fekk réew ma tas na ba noppi defe naa mandat bi yëpp yaa ngi xool nooy def ba defaraat li yàqu woon waaye doo tal ay développement moo tax ñu ne nañ ko nangul waaye nag ñun kenn duñu booleeg Sénégalais yi parce que day def loo xam ne xam nga Sénégalais dafa émotif bu ñu nee waa ji nee na woo na gars yi jalaw rek waaye ndeysaan waa dem leen waxtaan am nga lii bu ko defee ku ne man dew ma rek kii moom nitu ay la gis nga waxtaan bu dee sincérité moo ko lal bu dee yéene gi sell la bu dee naxe mbaay taxu koo jóg waxtaan boobu day yomb ñëpp a koy bëgg ba ca njëkk mooy naka la ñuy demee waxtaan te li Sénégalais yëpp di xaar te muy yoon di ko xaar ci Macky Sall moom àdduwu ci Sénégalais li ñuy xaar ci Macky Sall mooy mu ñëw ne leen maa ngi leen di gërëm di leen sant defal ngeen ma loo xam ne mënuma koo fay kenn ndax nekk président de la République ci génération di nga gis génération lëm kenn moo ci am chance nekk ci président de la République ngeen may ma ko benn yoon mayaat ma ko beneen yoon malgré samay waxeet malgré jaay doole bi malgré résultat yu néew yi malgré chômage bi malgré ndóol bi malgré ngeen mayaat ma beneen te constitution bi ne kenn mënul toftal lu weesu ñaari mandat kon maa ngi leen di gërëm di leen sant bu soobee yàlla février 2024 sama mandat jeex ma organiser élection ci ni mu gën a rafete yemale ñëpp Sénégalais yi seet ku leen doy ñu tànn ko ma dem continuer sama dund tranquillement ndax nag président de la République nag binduñu ko ci jëw nit ni da nga koy dund ba laa yow mi jënd te waxuma sax démocratie Europe yeeg yooyu mais fii Afrique barki démb la Tanja wala ci Niger la pare ñaareelu mandat joxe Gana moom dañ koo mujj miin keneen ak keneen keroog rek ñuy dégg Adama Barrow naan bu pare naa ci sa mandat bu jeexee léegi lay defi moom élection am des na mais dafa teel a wax Gambien yi loolu la Sénégalais yi di xaar ci Macky Sall bu ko defee nag tey bu ko defoon Sénégalais yi ne ko oui monsieur le président ak lu mu mënoon def dinañ ne comme fexe na ba lii jeex ci jàmm nañ ko rusee loolu nit ñi doxal 10 mois yi jàmm am li mu am li ko dese ci ay chantier mu yeggali ko su ko mënee def li mu war a def dem yoonam lii nag suñ ci waxul te du lu ñuy régler ji ci biir dialogue quoi parce que dialogue bi piège la moo ne ci biir mais loo xam ne la moom digganteem ak Sénégalais yëpp la mu war koo wax tey. ensuite ñaareel bi mooy woote woon na fi dialogue 2016 bu ngeen fàttali ko ñu jóge woon ci élection ci référendum bi 2016 bu leen fàttali référendum bi la ne woon ñaari mandat lay def buñ ko mayee deuxième mandat du def beneen moo ko waxoon fi ñëpp dégg ko vidéo yaa ngi fi cassette yaa ngi fi moo ko waxoon waaye buñ ci génnee bokk na ci poñ yi nga xam ne mi ngi woon ci référendum bi mooy dafa bëgg a wàññi mandat am jëlee ko ci juróom-ñaari at andi ko ci juróomi at Sénégalais yi voté à 62%. téeméer boo jël juróom-benn fukk ak ñaar ne ko d'accord dañu nga wàññi sa mandat jëlee ko 7 ans andi ko 5 ans loolu moo ne woon poñ bi gën a fës ci référendum boobu mu yàlla ko waat dem conseil constitutionnel ne leen Sénégalais yi nee nañ d'accord dañ pour ma wàññi sa mandat man bëgg naa ko wàññi waaye lu ngeen ci xalaat ñooñu sob waane ba ne ko Sénégalais liy wax baaxut yow li nga wax baaxut sa mandat foofu nga maintenir ko 7 ans waaye ñun ñëpp xam nañ ni mu demee conseil constitutionnel moo leen di wax li ñuy def rek kon dialogue boobu fan la mujje ci waxeet ñaareelu dialogue bi ñu ngi door 2019 jeex juillet 2021 moo wax ni dialogue boobu lan moo ci soppeeku woon ci ay résultats bi ci njëkk mooy parrainage ñoom ñi bokk ci nguur gi lànk ne ñoom du ñu laal parrainage
tey nee na day waxtaan parrainage dinaa leen wax li tax mu wax ko. ñaareel bi te loolu Union européenne Cour de justice CEDEAO ñëpp newoon nañ ko parrainage bi baaxul jële ko fi mu lànk ne du ko fi jële. ñaareel bi mooy li ñuy wax bulletin unique nga xam ne daf ñoo war a sakkanal bu baax suñu koom balaa ngay def téeméeri bulletin nga def benn bulletin rek boo xam ne kii ñëw day gis candidat bi ci kaw bii tegu mu seet ku ko intéressé mu xoos foofu daal di dugal. ñoom ñu ne ñoo nag waa pouvoir bi ñu ne léegi parti politique yi naka la ñuy doxee fan la ñuy jëlee seen alal ndax li ñuy bañ mooy ay nit jóge bitim réew di ñëw joxe xaalis wala ñuy luubal xaalisu réew mi pour dem defi politique. mu am lu ñu waxtaanoon ba déggoo ko ci ni ñu war a doxalee loolu ba tey jii respecté wuñu ko. ñu ne it fichier électoral bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp xanaa kay bu ñu lay dem sëgg bëri maag yow war naa xam règle bëri bi lan la yow nga xam règle bëri bi lan la mais su dee yow rek yaa xam règle bëri bi man xaw ma ko bu ñu demee jaaxum am. kon ñu ne képp kuy parti politique ak mouvement citoyen société civile boobu war ngaa mën a accéder au fichier mu ne d'accord na ñu ne ko kon yaay jël décret bi war a tax ñu def loolu ba tey jii Macky Sall jëlul décret boobu 2019 ba léegi jëlul décret boobu nee na léegi nañ ñëw dialogue ñu ne léegi dañuy ut benn kuréel boo xam ne dafay am autonomie am indépendance am pour mën a organiser élection yi parce que xam nañu Sénat ak li fa nekk ñoom ñu daal di lànk ne loolu du fi amee ñu ne ko léegi loi yi nga créé di topp opposants yi di leen tëj ku noyyi sax nga dem tëj loi yooyu il faut ñu xoolaat ko parce que li mu mën a andi ci réew mi bëri na ci fitna mu lànk ne loolu du ci laal ñu ne léegi pour jàmm am ci géewu politique il faut que li nga xam ne moom la ñu dugal ci constitution bi 2017 te moom moo ko ci dugal mooy ku ñu condamné même su dee ñetti weer sax wala ñu def la amende bu ëpp 300 000 su ma juumul dootoo mën a nekk candidat loolu amul woon ba 2017 Macky Sall moo ko dugal fii ci réew mosuta am ñu ne ko lii mooy problème bi yëpp li nga bëgg a yóbbu assemblée naan amnistie ak yeneen lii moo ko gën nañu delloo si loi bi fu mu nekkoon avant 2017 te am na proposition de loi boo xam ne tey am na ay député yu ko déposé ci table assemblée nationale suñu bëggoon régler problème mu éligibilité yëpp fii lañ koy régler fii mu jeex tàkk mu ne moo lànk du ko def kon ak yeneen yoo xam ne mënu naa ko lii waaye dialogue yi fi musa am yëpp nga xam ne bu ca mujjee def nañ ci lu ëpp 1 milliard ci alal xam ngeen lan la juróon bu ci njëkk mooy ñu dàq élection locale yi ñaareel bi mooy parrainage bi pour élection locale yi maire yeeg président conseil départementaux yi ñu éliminer ko ñetteel bi mooy léegi bu ñuy fal maire ak président conseil départemental dañ koy fal directement bu njëkk ba dañ ko doon fal dañuy fal conseil bi daje seen biir daal di fal maire lii de mooy résultat dialogue Macky Sall moo wax nag ni Macky Sall dafa jàpp ni pour mu dialogue ak nit faw rek mu téye la ba pare dafa am loo xam ne gor mënu koo nangu dama lay jekku téye la neen nag ñëwal négocier soo ñëwul sa yaay aye bu yekkee may la xooñ mooy wax Macky Sall ni ñun de suñu yaay mooy le peuple sénégalais suñu yaay mooy le peuple sénégalais te am na lu ëpp xooñ dafa am wax ñoo xam ne sax du waxu kilifa en réalité mais jàpp na ne ci géewu politique bi opposition bi surtout am na ñoo xam ne seen problème yépp mooy parrainage ndax parrainage du métti la mu ne kon ñooñu naa leen ne ñëw leen su ngeen ñëwee dinaa waxtaan ak yéen ci parrainage parce que jàpp na ni ñooñu foofu la leen jàppee foofu la amee poñ ci ñoom mu jàpp ni am na ñoo xam ne tey ils sont pas éligibles ci ay pexeem moom donc ñooñu it il faut mu am lu ma leen sexal ñu ñëw mu leen su ngeen ñëwee naa def loi d'amnistie léegi naa nag loi d'amnistie moom ñor na daanaka sax naa def loi d'amnistie
te mu mënoon modifier assemblée nationale léegi article L29 L30 mu régler problème bu dee non parce que su ma ko defee boobu day yaatu ñëpp ciy bokk waaye daa def loi d'amnistie te loi d'amnistie rek maa ngi avertir sénégalais yi ndax mun na ci dugal loo xam ne luubal yi am ci réew mi yëpp dañ ko ciy boole loolu nag bu ko ñi mu jagleel loi d'amnistie buñ ko nangoo ñoom seen bopp sax daf mel ni tooñ nañ askan bi dugal ci loo xam ne dañu naan à partir de tey jii ñu voté loi d'amnistie ba peut-être 2012 wala 2000 nangam képp ku fi mus a luubal képp ku fi mus a def lii wala lële baal nañ la loolu boppam la ciy dugalaale ci njabootam dugalaale ci est-ce que loolu Sénégalais yi war nañ koo nam te ñu mënoon modifier article L29 L30 régler problème bi ñun bañu ñu waxtaan ne mais day tegu ci yoon waaye waxtaan boo xam ne dil la pour lu ñuy séddoo lu ñuy tàmm jox la et cetera mu des nag léegi Pastef ak Ousmane Sonko mu ne Pastef ak Ousmane Sonko moom naa jàpp ñu bëri ci ñoom rek naa am ay otage politique ba pare créer Ousmane Sonko ay dossiers yu bëri ba nga xam ni buñ ci tollee dañ ko daan ñëwal négocier wala ñu yëngal dossier ñëwal négocier wala du ñu bàyyi ñële foofu nag ñu juumee ñun kenn duñu dugal ci loolu na def lu ko neex waaye ñun duñu koo xam ne dañ lay forcer négociation ci gannaaw bu ñu jëlee ab fetal teg sa bopp suñu deret nanguwul loolu may wax sénégalais yi nag di wax d'abord ñi nga xam ne ñoom laa seqal géewu politique bi nekk candidat neex na lool neexul sax nag ndax coono bu dul yàlla waaye am na lu ko gën mooy en tout temps dañuy fexe ba suñuy comportement ñun en tant que politique nañ ko teg ci ay principe ak ay valeurs nañu fexe ba suñu intérêt bopp buñ ko jiital mukk ci njëriñu réew parce que dialogue bi nii ñu ko bëgg a tëddee su ma ko doon tënk mooy kaay leen ñu ànd dialogue pour éliminer Ousmane Sonko tey bi ma ci gisagum boog li ma ci déggagum dinaa discuter ci parrainage bi dinaa discuter ci amnistie ñëw leen ñu dialogue mooy kaay leen ñu ànd dialogue pour éliminer Ousmane Sonko wala pour casser dynamique opposition bi wéetal Ousmane Sonko ma ne ko nag man kenn mënu maa wéetal xam ngeen ndax lan noonu li ñuy def coloré gu ñu jiyante la ñun ak askanu Sénégal ñun politiciens yi lu tuuti lañ ci Sénégal ñun li ñuy def coloré gu ñu saxalante la suñu diggante ñun ak askanu Sénégal fii rek askan waa ngi ñun kenn mënu ñoo wéetal waaye am naa yaakaar ni bii pa acteur politique yi dañu xam ni ñu ngi ci tournant boo xam ne fii la nit di jógee nit mën na fay jóge politique am jeex ci Sénégal ndax Sénégal yi doxuñ kenn gënu leen yow dialogue bi it gannaaw nu ñuy def ba liquider Ousmane Sonko ñaareel bi ci li ñu ci jublu mooy nu muy def ba ñu valider ko 3e candidature parce que dialogue ku nekk day andi li mu bëgg te Macky Sall benn mbir rek la bëgg amul leneen benn mbir rek la bëgg mooy nekk candidat loolu rek lay andi ci dialogue ndax ñun am nañu droit ñun tey ak fi réew mi toll ak xeex yi nit ñi xeex 2012 bay Abakan rot ci ne d'accord ñu ci 3e candidature am nañu droit ñun ñu naan ñu waaw mun nañu bàyyi ñëpp ñu nekk candidat waaye à condition ngeen bàyyi ko moom it mu nekk candidat et cetera ñu def dugg ci loolu est-ce que am nañu droit boobu. may wax affaire bi nii doole gi nga xam ne Macky Sall lu ne li gëm doon ni moom la yoru ko Macky Sall bu ko leeroon ni jekku nañu ñun ñëpp bu ko leeroon ni moo yor doole tey ñu négocier ak kenn su ñëwee di négocier xam na li fi xewoon ak li fi xew ak li fiy xew te xam na ni askan wi dina taxaw kon moom nekkul en position de force ba bëgg ñoo jaay ay affaire ñun bañuñu wax ak moom mais na wàcc na descendre sur terre waaye toog waaye dialogue 10 jours lay def moom mooy wax ñaata jours lay def
ci tel point lay porter sur cette base là nit ñi di wax affaire dialogue non mënul demee noonu. may lancer un appel nag au peuple sénégalais di ko lancer ñëpp nag li may woo ñëpp laa woo démb rek maa ngi woon ci àll bi wala ci dëkku kaw yi bopp ndax foofu mooy dëgg nag démb rek maa ngi woon foofu te su ma ñëwee ba gis ñooñu fu ñu toll ci ñun damay dellu sant yàlla. dama ne baykat bi sàmmkat bi artisan bi moo xam maçon la mécanicien menuisier keneen ak keneen nitu daara yi doomu daara yi yow mii di transporteur chauffeur yow mi nekk ci napp bi yow mi di jàngalekat yéen ñëpp maa ngi leen di woo maa ngi woo it ndax bërëb boo dem am na ñoo xam ne tey ay gor lañu ba léegi te gëm naa ni ñoo ëpp moo xam ci magistrat nga bokk wala haut fonctionnaire nga wala ci alkaati yi nga bokk force de défense et de sécurité yi wala ci syndicat nga bokk wala kilifa diine nga doon ak ku munti doon waaye surtout maa ngi leen di woo yéen ndawul Sénégal yéen ndawul Sénégal yéen ndawul Sénégal li fi des bëreetul yàgg nañoo ànd di dox li fi des bëreetul pour ñu moomaat suñu réew defar ko kon bu ñu nangu kenn jaay ñu doole ba yàq loolu tubaab dafa ne souveraineté bi peuple moo ko yor mooy sañ-sañ dëgg-dëgg ak mën-mën ci réew askan wee ko yor moo tax saa suñu nee ñoom force restera à la loi ndaw ñu ne leen force restera au peuple parce que la loi c'est la loi du peuple kon maa ngi leen di ñaan ngeen taxaw tembe ngeen taxaw jonn def naa loolu El Malick boobu moo gën a kii ngeen taxaw daa di takkaat ndigg yi léeg-léeg gis nga sooy xeex ngir dëgg boo demee ba gën a jege objectif bi foofu la mbir mi di niroog lu gën a métti fekk boo xuusaatee tuuti rek yegg yàlla mooy doxalee mbiram noonu waaye boo découragé bàyyi sa loxo rek fekk yow presque yeggoon nga lépp lu ngeen doon def benn nañ ko def juróom tey ndax Sénégal jar na ko te bu ñu ratee rendez-vous bii dinañu toogaat di ko xaar lu yàgg ndax Macky Sall woon na leen lan mooy mëninam yor na réew mi juróom fukki at ak ñaar ndax su ngeen amee liggéey xam ngeen ko bu dund bu yombee xam ngeen ko bu mbay mi doxee xam ngeen ko leneen xam ngeen ko kon ñu ngi leen di woo ngeen taxaw ñun nag xam nañ fi ñu jëm xam nañ ñuy def ñu dalal ñëpp bu soobee yàlla ci nii wala ci lële dañ yegg fi ñu war a yegg kon ñu leen di gërëm di leen sant di leen yàlla ñu may ñu jàmm ci réew mi yokk ci jàmm musal ñu ci nitu fitna yépp nag képp koo xam ne ngir sa njëriñu bopp kese yow ak sa njaboot am nga ne taal réew mi yàlla na ko yàlla delloo ci yow bu nga gis ko te gëm naa ni yàlla dina ko def kon ñu ngi gërëm leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah. Matar.